noonu nag la ki nga xam ne mooy Samba daldi gaawantu jël tamaate jooja yóbbu ko ba fi ko jinne ji waxoon mu daldi ko fay suul daldi ñibbisiwaat ci kër gi. noonu nag bi ñu toogee ci guddi googu lañu toog ba mu yàgg dégg yuuxaloo yu taratar ki nga xam ne moom mooy Moodu ak jabar ji ak doom ji ñoom xaw nañoo ragal jinne ji ñemewuñu ko donte nañoo bokk kër gi waaye depuis ñu yëg ne waa ji moom jinne la guddi gi seen xel du dal waaye waa ji moom toujours moo leen di won kanam gu leer di leen won itam lu tax ñoom ñu koy ñeme. noonu bu ñu déggee yuuxaloo yi nag jinne ji daal di ñëw ci seen buntu néeg daal di fëgg ñoom ñu daal di koy ubbil mu ñëw ne leen dégg ngeen yuuxaloo yi ñu ne ko waaw mu ne xaj yi nag ñoo dàq ñett ñi nga xam ne ñoo demoon ngir gas seen bàmmeel yi way jur yi. léegi nag ñett ñi nga xam ne ñoo demoon ngir gas seen bàmmeel way jur yi kenn ki xaj bi da koo matt mu yuuxu ñee ci des daal di daw ki xaj bi matt moom xaj bi du xaju neen xaj bi ay jinne la kooku du def ñaari fan ci kaw suuf day faatu waaye yeneen ñaari moom dootuñu dellu mukk ci bàmmeelu say way jur. seen mission bi moom échec na ndax li ñu def nii defuñu ko ci ndigalu kenn ku dul buur kàmb mi nga xam ne mooy buuru dëkk bi. léegi nag dalalee seen xel mission boobu échec na te insha allahu rabbi yi di ngeen am ndam ci seen kaw. noonu nag bi ñu xëyee ki nga xam ne moom mooy loxo ndey jooru buur bi maanaam di dagg buur bi nga xam ne moom dag boobu moo promettroon buur bi ne ko dinaa dem sulli ji bàmmeelu ki nga xam ne moom mooy papay Samba ak yaayam. ba ñu xëyee mu daldi ñëw ci buur kàmb ànd ak jaaxle lool mu ne ko buur kàmb day musiba am na mbir mi nekkatul neen rax na def naa samay njabar ak samay déebaa déeb ci mboolem njabarkat yi nekk ci tund wii di Saakunda génn naa Saakunda dem ba ci tund sàngam nga xam ne foofa noonu beneen dëkk la boo xam ne ñi ëpp ña fa nekk ay njabarkat lañ siiw gi ñu siiw ci njabar tax na ba dem fa façon càngat bu ne defal nañ ma ko ma def samay takkaay ak samay léemaay man ak ñi ma àndal ngir dem ca bàmmeeloo baayu Sàmba ak yaayam ba nekk ci biti dëkk ba ngir sulli leen waaye fa ñu njëkk a dem la daloon ñii la leen daloon gaskat ya moo ñu dal mooy ñaari xaj ñooñu dàqe yoo xam ne seen rëyaay foo ko natt wees na ko waaye bu ca yemoon mu neex xaj yi rëy nañu ba noppi xet gu naqari lañ doon xeeñ te ñaari bëti xaj yi maanaam ñaari xaj yi seen ñeenti bët yi maanaam bu ci nekk ñaari bëtam dafa doon tàkk saaru lumière ñun nag ba ñu leen gisee rek dañoo tiit dañoo daal di fàq daw ki nga xam ne moo ci gënoon na nekk xale nga xam ne moom moo ŋàbboon peel bi ak yenn bagage yi ba muy summi bagage yi ngir sànni ko ngir daw la benn xaj bi plongé daal di koy matt ci mbaggam fii mu ne ma nga ca fajukaay ya ñu koy faj nekk ci diggante dund ak dee. buur kàmb mbir mi doy na waar damay ragal ne lii est-ce que du yow yaa ci war a jug ndax nag bëgg Sàmb génn dëkk bi kese day moo tax ñu def lii waaye dafay mel ni daal est-ce que lii jarati na ko. buur kàmb ne ko lu tax jaru ko man duma ragal te duma ànd ak ragal yow gis nga ne bu doon Sàmba dafa yem ci nekk ci dëkk bi rek nekk nit koo xam ne bokkuñu aw xeet ndax ñeeño la tëgg la te ñun bëgguñu mu ne ci dëkk bi bu doon loolu rek day yaakaar naa mënees nañ koo muñ ba waxtu mu waree génn dëkk bi mu génn dëkk bi waaye li ci yokk xam nga ko mooy njéeréel yi ñëw ci toolu Saakunda bi yàq tool yépp ba mu des Bosom ana lan ma waral loolu ana lan ma waral njéeréel yi ñëw yàq toolu dëkk bii di Saakunda ba mu des moom Bosom ñun lan lañu def ba tax ñu mérité loolu moom Sàmba lan lañu ëppalee ak lan lañu gënee ba tax njéeréel yi yàq tool yépp bàyyi Bosom te da lay wóor ne loolu li muy firndeel mooy loxoom génn ci te loolu nag man mii di kilifa dëkk bi waruma toog di ko seetaan heure bii bu jaaru woon ñu rey nit ci dëkk bi konoon Sàmba dama koy jéem a wooru jëm koo faat te xam naa ne nag su ma demee ba sës foofu lay mujjee.
bëkk néeg bi ne ko déet buur loolu moom dégg naa malheur bu bon la ci ñun maanaam gaaf gu bon la ci ñun dafay yàq dëkk bi di ñu delloo ginnaaw mooy rey fi tuufi bakkanu koo xam ne doomu dëkk bi la ci dëkk bi la juddoo Samba juddoo gi mu juddoo ci dëkk bi rek mooy problème bi mooy cat bi waaye su juddoo woon ci àll ba nege ne heure bi waxuma la rey waaye génne nañ ko dëkk bi bu yàgg waaye comme loolu gaaf la ci ñun te yow sa nguur gi dara waru koo yàq benn musiba warul ñëw ci dëkk bi di ko yàq di jógee ci sagaru nit bu tekkiwul dara bii di Samba ba tax na daal ma bëggoon buur nga bàyyi ko ñu jéem a xool yeneen pexe yu ñu ko bundu xataalee ba génne ko këram ndax fi mu toll nii moom faw ñu bundu xataal ko bu mu génn dëkk bi ndax looloo jàmm ci ñun. buur Kàmb ne ko baax na dégg naa li nga wax waaye de man jàpp ma ne loolu solution la bundu xataal ko ba mu génn dëkk bi day yaakaaruma ne lu yomb lay doon ndax Samba fu ne jaar nañ fa ak moom moo lang ne du génn dëkk bi te dara waral ko dul baayam ak yaayam bi ñu suul ci dëkk bi bu ñu sulli woon bàmmeelu ndeyam ak baayam day ba sànni ko ca àll ba gëm naa ne dina tux dëkk bi dina génn dëkk bi xalaat boobu daal nga waxoon mooy xalaat bi gën a jóg comme que loolu mënta nekk ndax ñaari xaj yooyu di fa ñëw te xaj yi ka yor armeel ya nee na du fa ñëw bëccëg guddi rek dafay ñëw kon xaj ya am na lu ñu rax Samba mii daal dama ragal ne ku ñuy tooñ la waaye est-ce que dañu def pexe ngir jéem a lakk këram waaye balaa ñu koy def man dinaa woolu ay njaberkat waxtaan ak ñoom laaj leen xalaat ba xam loolu du indi benn jafe-jafe ci dëkk bi bu ko defee ñu bàyyi ba guddi ñu doxee ko ginnaaw lakk këram moom ak jabaram ak doomam yépp ñu dee ci biir këram ba woo koŋ jàpp naa ne daal loolu xalaat la te dinaa def loolu. ndeysaan bi ñu demee ba man ñaari fan ginnaaw bi nga xamee ne jinne ji moo ngi ci kër Samba noonu nag balaa mission di mat mu daal di ñëwaat beneen yoon ngir waxtaan ak Samba ak jabaram ak doomam bàyyi leen ba ñu nekkaat ci ëtt ba mu génnaat même waxtu wi même bërëb ba mu ne leen léegi nag def na ñaari fan dëkk bi échec nañu ci mission bi ñu doon def ngir sulli ji bàmmeelu sa yaay ak sa baay foofu moom kenn dootu ko jege ndax ñemeetuñu koo jege fa ñu nekk yàlla na leen yàlla yërëm Samba ne ko amin mu ne ko nag léegi waxtu wi jot na sëkk ndax dëkk bii di Saakunda jot nañu ngir war a jot li nga xam ne mooy seen musiba waxtu wi fi musiba bi waree wàcc jot na maanaam musiba boo xam ne bu ñëwee ci dëkk bi amul xale amul mag amul rakk amul ndaw amul jigéen wérut amul ginaar amul picc amul dara mboolem loo xam ne waa dëkk bi ñoo ko moom muy seen alal ak ñoom waa dëkk bi lu fiy ruu ci dëkk bi rek te bokk ci dëkk bi bu dee picc yi nga xam ne moom dañ ciy jaar jàll ñoom bokkuñ ci su dee jur yi nga xam ne ci àll ba lañ dëkk bokkuñ ci waaye ñi dëkk ci dëkk bii ak seeni jur yi ni ci dëkk bi ñépp danañu alako alkaani gu rëy te loolu nag ci sama loxo bii lay jógee ci man la ko yàlla di jaarale. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek
rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. léegi nag jot na sëkk ma yëgal leen ko léegi nag waaj leen ba jekk dëkk bii di Saakunda bisub tey bii bu dellu see bu mu leen fekk ci dëkk bi na fekk ngeen takk seen bagage yépp ngeen génn dëkk bi man balaa boobu dinaa leen jiitu génn dëkk bi waaye na ngeen génn dëkk bi yéen bu ngeen génnee nag na nga dem dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi sa yaay cosaanoo mooy dëkk sàngam waa dëkk booba yàlla dugal na seen xol ñu bëgg la lool respecté la te commencé nañoo dégg coono yi ngay dund say nijaay say rakk yaay ñëpp a nga fa soo fa demee danañu la fat te danañu la yor bu rafet yow ak sa jabar ak sa doom waaye dëkk bii di Saakunda moom waxtu yu ñu fi waree génne jot na ndax musiba ngi leen di yott war a dal seen kaw lenn nag am na mooy am du ñëpp ñoo war a alko ci dëkk bi loolu rek moo ma ci jaaxal ndax am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne ñu sérieux lañ ñu réglé lañ donte ne nag duñ dimbale kenn duñu sarax kenn duñ jàppale kenn waaye duñ tooñ kenn te ñooñu ngir nga segg leen ñu gën dëkk bi lu jafe lay doon léegi nag yow bëgg naa laa laaj sa xalaat balaa ñoo jël benn décision. noonu Samba daal di tiit moom ak jabar ji ak doom ji Samba daal di ne ko ah Jamangara yow de nit ku baax jëmm ju baax nga donte ne nee nga sax doo nit jinne nga waaye nag Jamangara man de bu doon sama sago nii nga ko bëggee du demee noonu ndax tooñ ak fayoo loolu gënul bu dee ku la tooñ nga fayu yow doo nit ku baax ndax sunu borom mi ñu bind dañu koy tooñ waxtu wu nekk mu duñu jéggal dëkk bi di Saakunda day sikk nañu gépp sikk waaye bul fàttaliku dañoo am aada yu rafet mooy ku cosaanoo ci dëkk bi juddoo fi duñu la génn dëkk bi te duñu la rey loolu de moo ma fi bàyyi ba léegi waaye konoon sàkkal nañ ma pexe ba noppi rey ma li nga xam ne nag mooy jikko yu ñaaw yi nekk ñoom mooy seen sikk man muñ naa ko ba fi ma toll nii ba tax na daal maa ngi lay ñaan ndax man mii ci dëkk bi laa cosaanoo ndax sama baay ak lu mën a xew dëkk bii la ay maamam juddoo fi lañ leen suul samay maam ña nga ca armée lee tëdd fa sama baay it ma nga fa tëdd sama yaay donte cosaanowul ci dëkk bi it ma nga ca buntu dëkk ba ca ginnaaw guy gu mag ga ñu suul ko fa la bàmmeelam nekk te boobu ba léegi itam maa nga fay dem di ko ñaanal te gis naa ne kenn laalul bàmmeelam bi beneen bi mooy sama soxna bii di Anta baayam fii la cosaanoo ñu suul ko fii la yaayam dëkk ay maamam fii la ñu dëkk sama doom bit fii la juddoo ah Jamangara man day ñaan naa la ci teraanga ji ma la defal ngir nga dimbale ma jàppale ma rek nga bàyyi décision bi nga xam ne jël nga ko wala su fekkee mënta ñàkk it nga wax ma yan sarax ak yan condition mooy tax loolu du bañ a am su fekkee loolu mënta am nag nga may ma kon ma dem ñaan waa dëkk bi waxtaan ak ñoom bu fekkee dafa am lu ñu war a def ñu def ko bu ñu ko defee ñu kaafara li nga xam ne mooy bàkkaar bi naroon na dal seen kaw balaa bi naroon na wàcc seen kaw waaye lii bu wàccee seen kaw man nekkul lu ma gënal loolu rek laa lay ñaan. noonu jinne ji Jamangara daal di koy tontu ne ko dégg naa li nga wax léegi may ma kon ma gisee ak sama maam bi ma yebal fii waxtaan ak moom laaj ko ndax dina ma may ngir ñu xool ana yan condition la ñuy tegal waa dëkk bi ngir may leen sens su waa dëkk bi appliqué loolu bu ko defee ñu daal di leen jéggal bu ñu ko appliqué wul nag su boobaa yow faw nga génn dëkk bi ñeenti fan balaa ñu muy mat ñeenti fan faw nga wàcc génn dëkk bi ndax bu semaine bi dugg rek la musiba bi wàcc waaye comme ñaan nga ma lool nag te yow da ngay koo xam ne man fonk naa la lool te am na foo xam ne itam boo ma fa ñaanee mën naa laa may léegi may ma waxtaan ak sama maam Maymuna su ma waxtaanee ak moom lu mu wax rek man dinaa ñëw wax la ko
noonu Samba daal di am mbégte lool daal di na ko jërëjëf wax dëgg yàlla day nit jëmm ju baax nga ndax li ma la ñaan nii foogoon naa ne sax doo ma ko may waaye ndemmee nga ma ko rek alhamdulilah léegi nag incha allah rabbi condition yi nga tegal waa dëkk bi maa ngi lay waatal ne buñ ko accepté wul man dinaa leen wax li nar dal seen kaw buñ ma gëmee baax na buñ ma gëmul man moom dinaa génn dëkk bi ak samay njaboot te boobaa li nga wax lépp dinaa ko def te su may génn dëkk bi itam dinaa dem bàmmeelu samay waajur ñaanal leen su boobaa itam xam ne heure bi jot na incha allah noonu Jabangara ne ko baax na ni nga ko waxee noonu lañ koy defee ndeysaan